illallah yey waxoon naa la loolu man maa la wax loolu kii mooy Niang bu Ndaw daan na Anaconda jël bu rëy la ko daan ndeysaan jëla Coach King xale yëpp la bëgg Coach King jëla ma Coach King indiwul Anaconda waaye moo koy sotti ndox moo indi Anaconda Kër Massar la jógee ndeysaan Coach King moo tàmm def geste bu rafet moo tax waaye moo indi Anaconda waa Anaconda daa yàqamti mais da koy teral mais c'est normal da koy teral ñëw teral ma nag jaara nii la mel. daan mbërë mu teral la. nee naa la daa yàgg ci teraan. ndeysaan borom Coach King moo xam teraan. borom baax la ndeysaan. mais Anaconda moo yàq combat. waaw Anaconda moom mooy daa yàkkamti combat bi. mais li mu doon tenté su teewoon dëgg mën na am dara ci combat. bii mooy deuxième défaite bu mu fi tegle moom Anaconda. ayca moom xale yi dañ koy bàyyi xel na góorgóorlu heure buy bëre turandoom day ñëw turandoom a ngi nële toog ci kaw mu ngi nële di ñibbi ndeysaan heure buy bëre turandoom day ñëw turandoom a ngi nële di ñibbi mu ngi nële di ñibbi ma ne ko mu ngi nële di ñibbi heure buy bëre turandoom day ñëw na bàyyiwaat xel boppam Niang bu Ndaw a ngi noonu ma ne ko Niang bu Ndaw a ngi noonu Niang bu Ndaw waaw merci waay waaw mën bëre kosu barki Seydina Ouma Fayam yiteem yëpp lay bàyyi day liggéey yiteem yëpp lay bàyyi di ñu ñëwal fii nii biir percori laa nekk war na Seydina am booy yow sonni si man xam nga lamb taxaw bi léegi nelawuñ lekkuñ naanu war na Seydina di sant sama ñoom Ndiaye ak ñoom Abdou Ndiaye di sant tamit waa Bires Doore ñu may liggéeyal ñoom ñëpp billaay maa leen sant di sant tamit waa Xombal non ena ni kosu laay déglu ak sama ménagère ku ñëw baax na ñoom ay ndaanaan lañ mais ki ma yor nii ndaanaan la Bébé Niang dama am ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax ñun nag nekk ñu fi di taamu yoonu lamb lañ nekk ku ñu lamb boole rek ñu bëre ak moom jàll. xoolal di sant waa Bires Doore bi ñëpp di sant moo fi yaa Xombal bi ndam bi ñoo ko moom seen ndam la gam noonu day daw rek. booy dañoo mën a bëre. nee naa la dañoo bëgg bis booy dañoo bëgg bis. booy dañoo fonk bis booy dañoo xam lamb dégg nga li ñu wax seen yoonu lamb nañ nekk ret dékkuwuñu kenn laajuñ kenn bu leen lamb booleel ñu xam ni kooku la leen lamb booleel gars yi grand combat bee des gars yi ñu dem ci grand combat bi. gars yi on partage on continue à partager les gars on continue à partager on continue les gars je vous ai dit que je veux 500 téléspectateurs avant le coup de sifflet du monsieur l'arbitre pour le grand combat dossier Bébé Thiass doomu Guédiawaye ak doomu Yëmbal ay ca gars yi on partage s'il vous plaît continuez à partager les gars je dois avoir 500 téléspectateurs bon les jeux toujours dama doon am 1700 ou 2300 téléspectateurs et pourquoi pas aujourd'hui je ne peux pas avoir avoir 500 téléspectateurs dossier bu tribunal les gars moo taxaw noonu dossier bu tribunal a ngi noonu gars yi taxaw di waaj a ñëw dugg si fi nga xamante ne nii moo di ci biir dossier dugg si na musuma gis mbër moo xamante ne nii huile lay sottee ko tey dossier huile la sottee ko dossier dugg si na maa la wax loolu dossier dugg si na Bébé Thiass dugg seegul dossier dugg si na maa la wax loolu Niang bu Ndaw moom mooy wax ak noomam mooy wax ak dossier ndax ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu dëkk maa la wax loolu Niang bu Ndaw mu ngi noonu di wax ak dossier bu tribunal Niang bu Ndaw génn na dossier wa nekk ci biir ndeysaan Anaconda mu ngi nii taxaw mais gars yi est-ce que yéen a ngi partagé est-ce que yéen a ngi ree gars yi ndax yéen a ngi ree waaw gars yi ndax yéen a ngi partagé est-ce que ay lambam nekkul ci Mbaye Sarr ma ne ko est-ce que ay lambam nekkul ci Mbaye Sarr xam naa ca moom lay lambe ndeysaan gars yi on partage les gars on partage les gars on partage avant le grand combat vous avez vu les deux lutteurs qui doivent lutter le grand combat dossier bu tribunal contre Bébé Thiass ils sont au milieu du rond central tous les deux lutteurs sont arrivés devant les yeux du monsieur l'arbitre en attendant on attend le coup de sifflet en attendant on attend le part est-ce que les gars vous êtes en train de sourire est-ce que les amis vous êtes en train de sourire s'il vous plaît maximum de partage pour moi et n'oubliez pas d'abonner écoutez très bien les supporters de Dossier vous avez entendu le bruit de l'Est
des deux côtés dossier Bébé Thiass ay ca mu ngi noonu dossier pare na dañuy dem présentation dossier ba pare arbitre bi doog a soufflé man dossier du ma gaañ man dossier du ma nangu mu gaañ ma Bébé Thiass ak dossier ndeysaan cey loolu dossier wa ngi noonu Bébé Thiass ak dossier ñoom ñaar gaay yi ñu ngi noonu arbitre bi présentation lay xaar ba pare ñool ma Bébé Thiass a ngi noonu gaay yi dossier mooy fecc noonu ba léegi Bébé Thiass a ngi noonu ci ginnaawam déglul xale yi xale yaa ngi noonu di supporter dossier waaye jëlal écran bi ngeen jàkkaar lool jëlal ma xale yi yëmbali wala xale yi caaro yi ndeysaan supporteru Bébé Thiass yi maa la wax loolu ndeysaan dossier nañuy lamb noonu di ko xool ba xam ndax niin nam niinul moom dossier niinul pare na ñandu na yee dossier yëkkati nañ supporter ya maa la wax loolu grand Seydina kenn du yow yaa baax tey sama grand kenn du yow da ngaa baax kenn du yow dossier ngi noonu grand Seydina moo lay berte des fois photo la photo bu rafet ndeysaan ñu naan ko grand combat oui yaay le grand combat yi là borom grand combat tey daf maa sori gars yi Seydina wuyul ma ne ko Seydina ngi noonu kii li mu ngémboo dossier tribunal Bébé Thiass grand combat grand combat ma ngi noonu ay ca gars yi nag yéen a ngi ree gars yi partagé leen kookoy Seydina ay ca les gars on partage s'il vous plaît on partage fais-moi lever ça on partage oui j'aime ça les gars j'aime ça on continue à partager on continue les gars on doit avoir kon 200 ou 250 tey ngeen gis jël bu rëy tey ngeen gis combat spectaculaire dossier bi mu fii njëkk fii arène nationale muy premier combat am daa ñëw ñàkk ndeysaan waaye tey ndax dossier dina ñàkk ndax gis naa ni fonk na bis bi bëgg na bis bi lamb naag lu ñuul mais jaara bu sa tey dossier lépp lu mu lambee lu ñuul la café Touba ak huile ak ngemb lu ñuul ak këriñ waa mais dossier tey ñuulal na arène nationale looloo ma yéem wuyul dossier pareegul moo nii la koy jàppee ba lambam jeex man dossier mi du ma gaañ dossier wa ngi noonu ma ne ko man dossier du ma gaañ dossier ngi noonu Bébé Thiass sànq ba léegi dégguma la nga yëngatu dégguma la nga wax xaw ma ba xam ndax yaa ngi doon lamb xaw ma ba xam ndax lamboo waaye dossier bàyyee nga ko bis bi moo ngi fecc moo ngi yëngal moo ngi lamb moo ngi saraxe moo ngi def lépp mu ngi noonu arbitre bi woo na leen nee na leen taxaw leen nii ma wax ak yéen jàkkaarloo nañ ñoom ñaar dossier pied gauche la jiital Bébé Thiass pied droite la jiital day waroo ndeyjoor ak càmmoñ ñu naan ko gauche droite arbitre bi coup de sifflet leen boole la leen di wax te moo leen di tàqale digg géew bi fii la jël bi di xewee bu demee ci côté saako yi bu leeru la may dem var wala moo waat leen ngeen ñëw daw ay avertissement coup de sifflet de monsieur l'arbitre pour le grand combat Bébé Thiass qui recule dossier taxaw ba léegi Bébé Thiass seex na ko daal di tàll dossier ñëw na ci kawam dossier jàppante nag moom day yàggam du yàgg dossier jàpp na tey dossier bëre suuf lay bëre tey dossier day raam dossier jóg na lan mooy xew Bébé Thiass lan la bëgg dossier jàpp na ngem Bébé Thiass da koo bal noonu lan mooy am waay dossier kal na ko dossier kal na Bébé Thiass dossier daan na Bébé Thiass da koo kal jëlal ma supporter yi bar waay Badou jëlal ma mobilisation bi dossier mobilisé moo mobilisé mais car macha allah dossier am na mbooloo car macha allah déglul 2